salam alaykum ami internet diamond pro ñi ngi leen di jaajeufal di leen contaner bu baaxa baaxa baax ci top bi ngeen xamni yeen ngeen ñukoy top neena leen ñi ngi ci magal gi ñi ngi fi ci keur seigne abdou karim borom makarim al akhlaq bu serigne fallu ñu war fe ñew won leen won taxaway bi nga xamanteni bi talibey yi so talibey seigne abdou karim non lañ fi taxawé inshallah dara du leen ci raw nañ leen ko won fi ci keur seigne abdou karim bundindi donc inshallah nañ leen won yépp muy berne yi xéewal yi ak talibey seigne abdou karim yi yépp inshallah nañ leen ko won su ko defé ñu dund magal gi ak diamond pro ay ci ay je kon comme nima len ko waxe won sank rek donc ñi nga taxaw ak ben talibé bu seigne abdou karim donc dañ koy laaj rek nen la gisé mbekté mi nga xamné mom la am ci magal bi ma ngi lay nuyu ah ma ngi fay tour bi naka la mbay diaw mbay diaw mbekté mi nga am ci magal gi ak talibé ak seigne abdou karim gi nga doon la content rek ñaanal baye karim yalla baye ko fi yalla baye ko bu baax diga ñaanal bu baax ndax mom li lepp mom la gis nga tay nim mel fi ndind tay nim mel tay bu ñëwé sa yaram day daw lepp baye karam la ak talibé yi niñ fi bëré ni wa di talibé baye karam yépp ñu gis nga bass ci buñu kër gi li wa dalé ci yépp ci yépp ay nit la ma sant baye karam bu wër di yaan yalla yalla baye ko bu ci kalam ak kalam ak kalam ak wër gi yaram ak njabotam ñepp di ñaan yalla def maga gi tawfiq inshallah inshallah dañu gis ni kanik dañu gis jeunesse bi yépp dañu bëgg baye karim parce que fi tay bo ñëwé ndindi bo no ndindi ay jeunesse ño fi bëri ñom ñepp ño fi nekk légui lool lan moko wara ak ciëfël gi xalé yi am ci baye karim ak yermane gi baye karim am rek yermane gi nek ci mom rek motax ñi ñu bëgg ko te ñu ñëpp ñu ngi ci ginaawam bak rek ñi ñu bi fañ jëm wolu ko fonk ko xam nga baye karim rek ci sant baye karim yalla nak yalla baye bu fekk suñu yere yalla nak yalla baye bu fekk suñu yere ci barke yoon ci salaam alaykum yaayo ay ko wax ma lay nuyu wa ma lay fay tu bi naka la fallu fallu lan nga yek ci mbekté mi nga xamni am nga ko nga ñew fi ci kër baye abdou karim fekk fi donga yi ak berne yi ak taxaway bi ban mbekté nga sant ko oh sant yalla rek ma baye karim mom ko am ñu fayam man nit ku baax la waaw ak ci mbo nga mbolo ñu tollu ñepp ñew ci sa bop waaw ma doom ñaka trop way ñaar guru fa rek wallahi da mom ñep content na waaw nan nga gisee ni nga xamanteni bi comme sa morom yi nga xamanteni bi ñom dañoo am bekté ci seigne abdou karim ndax bo tay bi ñëwé dindi rek danaka jeunesse bi yépp dañoo daw wutali baye karim ak ciofel gi ñu am ci mom lolu nan nga ko gisee oh jeunesse mom ñep mom ciofel dañoo amon ci mom ciofel trop waaw ab baye karim mo dafa nek nit bu baax ko yar ko waaw bi ñëw na yar dara la inshallah aw ok merci beaucoup jajeuf ay ci kon mi ngi nonu neena len ba legui dañ len di topal li nga xamanteni bi modi programme bi ñu ngi fi ci keur seigne abdou karim mbacke borom makarim al akhlaq ibnu serigne fallo donc neena len lepp lo xamanteni bi mi ngi jëm ci magal gi nañ len ko topal fi ci ndindi ay ci dañuy dal di continuer rek dajje ak talibé yi ko ñu laaj la yeg yeg bi nga am ci magal gi ak nanga gisé yitté yi ngay jariño ci magal bu baaxa baaxa baax légi dag may top su ko défé ñu dal di leen di wan li nga xamanteni bi modi berne yi donc ay ciar ma ngi lay ciar yow serveur na ngay tay sante bëre wër ñun la wa diamond pro diamond pro dañu ñëwon ci pour jël ay match yi nga xamanteni ak talibé yi mbékk mi nga xamni mom lañ amé ci seigne abdou karim wa wa li dama comme ñu koy gisé ni bender la barké lu la wa ñu tek ni manaka mbékk lay nek ñepp ñu exposé ni wa pour joxo talibé yi ñepp mul sé xewlu wa seun bi danaka gennagul seun bi wonaka jax kan gis mise en place ma ni technique xol ko pare ci joxe ndigal ñu defé ci ko soka barké lu ñep ñu non wala fa dawe da nan nga gisé jeunesse bi nga xamanteni bi ñep dañu ndaw wutali ji baye karim parce que tay biñ fi ñëwé ci buntu bi muy ci biir yépp ay jeunesse dong lañ fi fekk ñu ngi ndaw wutali baye karim bëggel gi ak ciofel gi lolu lan la wa ci misal da lañ cey gatal li baye karim muy seun fallu te ko ne seun fallu kep amna talibé mom amul app ku nek lañuy babbe ko muy tidiane bek layen bek mourid bi ñep seigne paul rek kon nak taxaway gog tay mom lañu gis tay ci ki di baye karim bindef mi tax jeerñ gi taxaw ni leer gog tay leer gi seigne paul ne kon mo lañuy gis ci mel mo waral tay di duñu bet ñu ñu bet lool lu rek la seigne paul rek jajeuf jajeuf way ay ciow merci beaucoup donc dañuy dal di continuer rek ñu wone li nga xamanteni bi modi berne yi ba tay neena len ñu ngi ci keur baye karim donc dañuy dal di continuer rek wone li nga xamanteni bi modi xewal yi yaay boy yi ha wala yeen ah bëggal leen ko ay ci mën na nek ay ñu ngi leen di contane bu baax ay ci yeen yi nga xamne yeen ñi top ci diamond pro ba legi donc continuer leen ngeen ci four nenañ leen lepp lu ngeen soxla rek nañ leen ko jox en direct ay ci dawda top mo su ko defé ñu daldi wan leen li nga xamne ñu wan leen berne yi ah waaw tabarkallah fi mom tabarkallah fal ah mën na nek de
ayta jëlal berne yi nga won ko ñi nga xamni ñoo di internet yi nga xamni ñu ñuy sifu yépp ci ay xéetu berne la yépp ci ay xéetu mbëkkela yo xamni ñu fi ci kër señ Abdou Karim neena leen bo ba légui ñu ngi leen di won ay image ay berne yo xamni yépp ci magal gi la jëm donc tok leen yeen ñi nga xamni ñëwo leen magal ñu mën leen ko jox en exclusivité fi ni ci Diamond Pro su ko defé ngeen sétan ko bu baaxa baaxa baax ba légui dañ leen di topal duñu yëmuñu fi neena leen nañ leen jox lepp lo xamanteni bi mom ngeen yitéwo ci magal bi fi ci 18 savar bi mu nekk magal de Touba nga xamni Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moko woté won dan ni ngeen ñew ngeen santale ma ci Yalla boromam ba donc motax ñepp wuysi nañ ay ca bu nexé ci Yalla nañ leen won lepp dara du leen ci umtu ba légui di leen fatalé rek ñu leen ñu ngi fi ci ndindi bu keur Seigne Abdou Karim Mbacké Ibn Serigne Fall ay ca ma ngi lay nuyu magal di fay naka nga gisee waccayu bi magal gi ba nañ ci accé ni fi ci keur Seigne Abdou Karim Mbacké wa xana diko ñaanal Seigne Abdou Karim Mbacké fal lu mu yag fi lolu teewir xamne bis bi mamam di lañ ci fatte ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mo ne won ñew leen santale ma Yalla ñew gi ñu ñew fi fekk fi dara ju yom bo leen gisee choona yek ñak yek lepp sante le Seigne Touba Yalla fi keur Cheikh Abdou Karim Mbacké ko ñaanal mu yag fi mu Cheikh Abdou Karim Mbacké dañu gis ni ko ñi ngi gis jeunesse bi yépp ñi ngi fi ni seen ciofel ci Seigne Abdou Karim lam wa seigne ciofel ci Abdou Karim seigne Abdou Karim borom njarñ la Raza Karim Ibn al Karim fi ismuhu Abdul Karim wa Raza Karamati Abdul Karim al Madun Sala Cheikh Abdou Karim dafa am ay njarñ seigne Touba mo ni mo won wallahu yanzuruni wal halbu tabawni fi bar wal bahri za nafin bila dar njarñ yoni dafa nek Cheikh Abdou Karim Mbacké Fallou motax Cheikh Abdou Karim jeunesse bi nga gis jeunesse bi yépp daw songu dafa am ay njariñ xarmi ngay yer sa kër sax bo am boko amale njariñ boko rombé mumbé ndax dox ñu koy joxlé waxu tuma nak dooma adama té sun borom dooma adama moko gënal lepp ndax wala xadi ramna bani adama wa khamalna um fil bar wal bar wa ragalna min al tayyibat wa fadhalna ala kasir min man khalaqna tafdila dooma adama yi ku leen amal njariñ ñu leggal la señ fallu sunu waja daana wax jaamu yalla ci bir daal Cheikh Karim nak fofu xamul ndiam xamul portugais xamul sere xamul tidiane xamul lar xamul mom julli nak jëmi do am kon lolu dal motax dañ jéxal sax te buñ la laacc sa ciofel nga gën ñu yéssalat ci sa ciofel ci Seigne Abdou Karim bay Abdou Karim yay borom makarimal akbar yay borom yermande senegal bay abdou karim yay borom makarim al akhlaq yay borom yermande daire pour makarim al akhlaq moy sunu daire bila sikha cheikh abdou karim ibn serigne fallou moko fi sos yalla nu yoko wakil cheikh abdou karim mbacké fallou ni may bëgg way barki demb nga dajala ay juni pouce pouce bay ko sa kër gi dem di serigne muntaha khadimul khadim mu ñaanal la jox la ndigal nga jébal ko état sénégal cheikh abdou karim mbacké fall ya bëgg sénégal cheikh abdou karim mbacké fall mi may bëgg way ya fonk sa mag ñe bako la ci joxu sas nga samp say xeyma wala mourid yek ak julit yek ak bay faari cheikh abdou karim mbacké fall yalla bu yak layla ya illa lay fall nuyodo rasulullah bay fall nama nañu mel nonu dañu gis ni bobu legi dañ la gëna gis nga gënne lu bess